De se préparer pour entrer dans le puits afin de faire sortir le serpent. Donc, nous sommes en phase préparatoire. Fais un coffret, qui l'a mis? Faut que je me joigne. Soit on nous joigne, mais ne nous joigne. Bo fa lay jëni lenen li nga amul fu am amul fu amul fu duggu li fo amul jëñ fo amul jëñ li fo ma akum fo lay gëne no wala fa lay duggu tok ci digënté bi tok dafa am rek fo amul ma ko lay lokk ma lay duggu ma na ko lokk ngeen sax ñu après préparer bi quelque part dans la forêt en train de se préparer di wadjal pour guen cueillir ben serpent bu nek ci bir deble ci ginar wa ginar Seigne Touba lo xamne tay fu mu nek ni ginar gog koko lek de am serem ñu te ginar la ginar gi da daw laqatu ci mom wa ni sa mu reccel ko reccel gogo tax ku nek ganar gogu fofu te gabon de te ginar gu rafet la ken mun ken ko lek nak ni sa wa Seigne Touba mom dafa manam Seigne Touba aduna la aduna la wa amna ken ko tudde jalibatul marahib wa jalibatul marahib khasida la salatu wa salam ala ladhi minallahi wa kalam amin amna ku mujji ki tay suba dama yew mani sam ben xal jerejeuf Serigne Touba jaram mam cheikh ibrahim fall jerejeuf Serigne Touba kaman bambara souble o du ya sax sax souble ma to fa sax taw yu e bay mori fall da ko fognem sama wa utiliser les gens qui travaillent ici. Mm-hmm. Seigne Touba. Lumu tiof. Da gën lumu tioful. Seigne Touba. Lumu tiof. Da gën lumu tioful. Waxuma la lumu tek tek loxom. Dama lay bëgg xamal ne la. Mama wax mo dem rek def. Pour di def intervention yu melni. Seigne Touba da ko def ci toge. Amin. Amin. Ñu bokk lé rapport mo ko ci solo. C'est pas évident. Ñu melni état bi da leen waron di def subvention. Di leen jappalé. Bobu légui ñu ngi def appel dal. Waaw, leen galen di sosal manam ci ay situation yoy nan no nek na wala nekul. Da nga xol li nga télé mom motali lako. Subvention bi ni defal ñi nga xamné seen boss tay mën nañ ko jarignu dara. Néw gi doolé ñu ci ci sa waaw ay yoy. Non. Mom kenn du dekk ak mom ta ko mo matte tamit non sa xel day dem ci day bo ko ci ma tok legi ñu melni ñi jëm yi ak longo dara yi na ci yaakar bi ñoñu rek la wara dimbali parce que ñoñu rek ñu dimbali kesse longo dara yi mu legi nak salamatan diamond salamatan diamond mu ngi nonu ni ni moori mu ngi préparer wu ma grand témoigner lu rafet ci ko tedd ci ñu leen jay dongoy dara nek ci dara tarbi wu tagu ci aksi donc du meuna bokk dal du meuna kokku ngi non ni ni moori ngi wajjal ba legui ñu ra dopp kay serment bi ne ci avec la pression du vent c'est pas du tout facile mais ñen comprendre ñu parce que tamit ci diko al bi la en pleine forêt c'est pas du tout facile on va venir voir
machine bi mo gëna na rassuré quoi mais You know, the bar file inside. Nul ne peut vivre avec le serpent. He keep it now. He is trying to enter the snake inside the bag. The snake is inside now. Jere Oui. Oi. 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 O
mu ngi non ni ni gel mori def nako ci saxu bi mais ba legui mori ñu ko dem on va devoir attendre quelques minutes de naissance pour mieux avoir les détails mu ngi non lu na fanké du ko jex ni ni ñing ci all bi quelque part dans la nature intervention mo ci aja bismillah la ñew mu ngi non Moreng Gensi. Soyez fort guys. Vous n'avez pas droit à l'erreur. Oui non. Dulu fiñ jëk té j'espère tamit du luy mujju donc mënaguñ ko xam ba gi señ bi rek dafa neex yag na no wo état pour état jël ci ngir li sa ko ñu ko wo ci li ñu nga wara wo parce que limi doon xamoo lumu xamoo lumu doon day ñew leleg ray am problème leleg genn auto bi tono ñu ngi deglu xam na limay wax bu baax ndaysan mais ci li leen formé gor ak jom ci li leen formé non moy sévé wa ba dé mo lay yu péri may du xam xam ndaysan mais jaan fa nga xam jom nga no wara bolé état bi rek bu ñu jël ba ma genn fi ba dem ñu xam ni lepp deug la convaincre pour dadi meuna def appel buñ ko gisé ci melni donc nañu gëna baye xel lol non rek té caméra bu daw ko bëggul fay mën nga ñëw ci ginnaw kay non kay jël kay filmé ni tout voilà way tek mu di non non ngeen ko gisé non ci saabu bi xamna di ngeen ko gissat duma ci duggu duma xawmako akal man pou defal la yamale legui man damay wax ni ngeen nit ñi luñ ma ne wala fuñ ma ne serigne touba serigne touba ma nga ca fa la musa ne ma nga ca waaw ma gis manam fi aduna toll legui manam ñi bañ xam nga ñi bañ da leen koy digal rek deug la da leen koy digal waaw mais duma ne tew ngeen netal may mori xamul luma leen waxati man manam comme li yous ndour di wax nan gannaaw gi est ce li la leraw waaw leraw deug la amul deug lu leer mu ngi non nay gis lu ne nek mala ko wax mais bal mala ko wax yak yok xalal nan ak ndam tan ak ndam sax waaw man du Seigne Touba fakkuma ak leer ak lu ci way man ni ngi may gis lu ci nit meuna am waaw bo ñewé suñu kër ca jaxaw mala ko wax di nga xamne man pout ak parla yaa ndaysan ak leer dafa leer Seigne Touba lolo am ku tedd ki rek tay suba rek la nan Cheikh Ibrahima Fall la bëgg wutal ban bo xam dama koy joxe dakantale tour bi waye na doon jigen nuyré man la genn goor rek fa am mala ko amul goor gala bu ko yapp tam dañu xer rek ku tedd ki lepp lañu jox ku tedd ki tok mu ngi nonu waaw doxante dig dajé ci benen épisode mo ri xam la war respect gars jaxna tak nak kon légui liñu war moy djema fé ci alalam di rek dal ko koy protéger def la parti mom kèn dou la li nga xamni alal Serigne Touba la war respect gars